aousubillah bismillah inna wali allah hasbi allah wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib nawir fuadi wal israh sadri wajhal jihadi ka yawmi badri bokki jullit yi taalibey murid yi ñu ngi leen di nuyu di am mbégte mu rëy ci teew ci barab bu tedd bii di daara ji nga xam ne mooy daaray Seexul Xadiim di liggéey boo xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moo koy taxawee ànd ko ak mboolem njabootu Serigne Touba gi ak mboolem taalibe yi di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp ci njabootu Serigne Touba gi ak taalibe yi Serigne Touba yi fi teew yëpp ñu ñëw fii tey nag ngir fekke fi lenn lu bokk ci liggéey bi ñu war ko fee tàmbali muy loo xam ne ay bokki taalibe di ay soxna yoo xam ne ci yoon wi lañu bokk yàgg yëngu ci yoon wi ñu am yéene bokk ak sëriñ bi liggéey bi nga xam ne moom la fi sumb sémb ko fi ànd ko njabootu sëriñ Touba gi ak taalibe yi yëpp kon loolu bokk na ci li ñu fi tax a teew tey muy liggéey boo xam ne mi ngi jëm ci wàllu restaurant te soxna Soda Xuma ak njabootam ak ñi mu àndal liggéey boobu di ahlu suada ñu taxawal ko fii tey war koo tàmbali loolu tax njabootu Serigne Touba gi yëpp teew fi ak taalibe Serigne Touba yi kon nag ñuy ñaan yàlla rek nii ñu koy tàmbalee suñu borom defal leen ci kàttan ak man-man ba liggéey bi àgg ni ñu ko bëggee lii nag tegtal la ci lu bari lii Serigne Mountakha def ci liggéey bi nga xam ne mel na ne àggale na yéenay Serigne Touba ci li mu bëggoon ci wàllu daara ndax ku ne xam na ne yoonu murit jàng ak jàngale ak liggéey ak jaamu yàlla ci la ko Serigne Touba tegoon Serigne bi daf daan wax ne dee leen jàng tey jàngale di liggéey tey jaamu yàlla mu ne bu ngeen jàngee day da ngeen sore ak bàyyi ma yi ab taxawaay bu ngeen jàngalee it da ngeen am tuyaaba ju rëy bu ngeen liggéeyee it dana tax ngeen mënal seen bopp te ku mënal sa bopp kenn du la sañal kon Serigne bi yàgg naa bëgg nit am liberté rawatina wépp ku di murit mu ne bu ngeen dee jaamu yàlla dana tax ngeen mënal seen bopp dana tax ngeen yaakaar yërmande ëllëg dana tax rafet njort ci ëllëg kërug ëllëg muy aljanna loolu mooy tax jaamu yàlla gi mën a sell kon loolu daana ko faral di soññee mu ne liggéey boobu nag liy tax nga mënal sa bopp jubluwu ci lu weesu nga mënal sa bopp boo dee liggéey da nga mënal sa bopp ndax boo liggéeyu da nga soxla dara ku la ca yàgg a féete bu yàggee mu sañal la te sëriñ bi dafa bëggoon murit bi di am liberté bu mat sëkk boo xam ne bii kenn du takk buum ci baatam lii nag wane na ne murit yi mënal nañ seen bopp kon na ci ñëpp bàyyi xalaat te xam ne li indi fii liggéey bi te taalibe Serigne Touba yi rek def ko loolu wane na ne kon luñ jéem lu nekk war nañ ko mën a def kon lépp lu ñuy jaxasoo ak nitu àdduna war naa doon leneen loo xam ne du bokk nag ak li nga xam ne moom la ñuy yilife suñu bopp te loolu lii tegtal la ci loo xam ne ay milliards dem na fa te taalibe Serigne Touba yi rek ñoo ko liggéey kon wane na ne lépp luñ sumb sémb ko waxtaane ko loolu war naa mën a sotti kon nag la sëriñ bi bëggoon mooy lii ñu góorgóorlu ci jàng di jàngale di liggéey tey jaamu yàlla kon nag lii mbir la moo xam ne képp ku am yéene ju rafet ci yoonu murit war ngaa xam ne njàng moo ci war a jiitu ndax boo jàngul sax doo xam naka ngay jaamoo yàlla doo xam naka ngay jëflante ak sa mbokki jullit doo xam naka ngay jëflante ak sa mbokki taalibe kon njàng mi moo war a jiitu ndax moo lay tax nga nekk nit te Serigne Touba li mu soxla mooy nit ku nite waaw ndax boo nitewul li mu soxla ci yow dëgg-dëgg doo ko mën a matale kon nag lii benn la ci ponk yi nga xam ne Serigne bi taxawal na ko fekk ci it muy loo xam ne yéene ju yàgg la ci Serigne Touba ay doomam ñëw fi dox ci ay jéego ndax ku ne xam na ne Cheikh Abdoul Ahad yàlla na yàlla yokk yërmandeem taxaw na ci taxawaay bu rëy boo duggee fii tey da nga xam ne ki fàggu barab bu yaatoo nii bañ mën fee àggale liggéey bu toll nii loolu kooku xelam a ngi woon ci naalu rëy a rëy kon nag Serigne Mountakha mel na ne lii muy def àggale na yéene Serigne Touba waaye it àggale na yéene njabootu Serigne Touba gi nga xam ne yéene woon nañ liggéey bii taxaw fi kon yàlla na ko yàlla eggale te may ci ndam mboolem murid yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah